rajim bismillahirrahmanirrahim la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Maa ngi leen di nuyu di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fekk si ma ba ci sama fief muy ñibi ngeen fekk ma ba ci biir commune bi loolu dafa doon lu am solo ci man. Voilà man nag maa ngi tudd Ami Ndiaye ñibi nekk surga waa ñibi nekk surga waa Kaffrine nekk tamit surga Sénégal gépp parce que député wala maire ay surga lañu dañoo war di dox luy jëmale population bi kanam ñu kontaan lool ci surga boobu ñu doon. waaw may santaat Yàlla rek suñu borom bi subhanahu wa taala di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sang-sang yi ci weeru gàmmu wi nga xam ne weer la wu tedd wu màgg woo xam ne dañuy ñaan Yàlla rek mu gën a defar suñuy mbir ñun ñëpp may ñu jàmm ci réew mi def fi dal ak ay xéewal teraanga yu yaatu barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may ñu wér ak wér la defal ko àdduna bi yépp nag. ñuy santaat Yàlla ci li nga xam ne ñoo nga assemblée nationale di fi taxawal suñu askan. yëngu-yëngu ya fa am nag manque de compréhension la rek ci ñaari côté yépp rawatina nag ci ki nga xam ne de passage maa ngi leen di féliciter le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko. ci ñoom laa ëppalee manque de compréhension bi parce que nag bu la yàlla jëlee def la njiitu réew def la président de la république yàlla jël la def la premier ministre de la république du Sénégal nga xam ne ñépp a ngi fi yow yaay am esprit de dépassement ci lu bari rawatina député yi di réclamer loo xam ne danga ko waroon def yow yaa waroon soññu député yi ci nga ñëw yow def si ko. kon bu ñu demee tey ba coow yi yépp am fi ba ñun conférence des présidents man dama bokk parce que man maay présidente commission comptabilité et contrôle de l'Assemblée nationale. bu ñu defee conférence des présidents président assemblée jàpp date du 11 ñun ñëpp ñu ànd ci ñoom tey président de la république defaat décret toxal ko date du 13 man loolu damay jàpp ne incha allahu rabbi premier ministre Ousmane Sonko dina ñëw def ci DPG parce que décret président du lu ndaw te président de la république du nangu ay waxam di toxu kon moom dana ñëw def ci DPG ci sama xalaat laa wax de te man it loolu laa koy conseiller waaye tamit damay def appel de tout bord député yépp kenn ku ci nekk na xam ne réew mi suñu réew la jàmm mooy li gën ci ñun. comme que dafay ñëw pour def DPG man day laa wax man sama xalaatu bopp dama yem ci li nga xam ne moom moo ma concerné parce que nag kenn ku ci nekk dangaa dem assemblée pour taxawal sa gox réew mi yónni ñu yàkkamti ñu ma jàpp ne président de la république tamit réew mi da ko yónni yàkkamti ko te moom Ousmane Sonko moom moo yor li nga xam ne moom mooy orientation bi moo ko war a joxe su taxawee jox ñu orientation bi nga xam ne fa la war a yóbbu réew mi ñun nañ ko ci laaj ci loolu te yam ci parce que nag ay uññutoo ko lu ñutu amul njëriñ réew mi dafa toll foo xam ne ñun dañ cee nekk ay responsable yor ci ay responsabilité am lu bari lu ñuy xaar ku xool bërki dem boo njaay gaal gi jógee Mbuur 2 téeméeri bakkan nekk ca te ñépp di suñuy doom yàlla moom ci lu baree bari la ca rëcc matul 2 fukki nit loolu ku mu yeewul dara du la yee te ndaw yooyu yépp dañuy dem par manque d'espoir te ndaw yooyu ñu ci ëpp ci ñoom dañ ne woon bu Ousmane Sonko jëlee réew mi ñoom dañuy toog te Ousmane Sonko jël na réew mi ndax Bassirou Diomaye Faye jël réew mi te moom la def premier ministre kon yaakaar jooju nekk ci ñoom ñoo war a jël lépp teg ko xool niñ leen falin bu rafet biñ leen fal ñu bañ fee nekk même bu fekkoon nit da leen a wax sax loo xam ne nekkul wala liñ leen di wax nekkul seen rôle dañoo war a xool nan lañ koy defaree teg ko ci table waxtaane ko ba indi résultat parce que falin bi ñu leen fala tax man nag faruma ak ñoom te duma mës a far ak ñoom xanaa sama population dajaloo ne ma yow da ngay far ak ñoom far force parce que man sama population moom ñoom tey fu ma toll suñ naan madame la maire sama population bi dëkk ñii bi commune ñii bi moo tax ñu naan madame la maire suñ naan ma madame la députée c'est pour le département de Kaffrine
kon man duma dàq dara waaye ñëpp xam nañ ne man Amy Ndiaye Macky Sall laa gëm ci politique moom laa àndal te moo nekk ci sama xol waaye nag luy defar réew mi ñun ñëpp dañ ko war a bëgg moo tax ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun dangaa war a xool indi teg l'intérêt général jël sa intérêt sànni ko teg ko fële parce que réew mi toll na foo xam ne fépp ay métti foo laal rek day métti te nekk di uñatu ak di wax yenn yoo xam ne yu ñaaw la amul sens te damaa jàpp ne Ousmane Sonko loolu doo nga tax muy daw ndax buñ ko toppee ca lam daan wax suñu fayoo ak moom ca lam daan wax lu baax du fa am wax ju rafet du fa am te ñun war nañoo sédd kilifa yi ñuy seetaan ak suñ nawle yi ñu yónni ñu bañ a fayantoo ak Ousmane Sonko parce que leblewul woon lu rafet leblewul woon lu rafet ci assemblée bi ñëpp dañ koy dégg mu naan tey sama député yi dañoo jàpp ministre yi di leen tañal di leen pousse bañ sës ci mur te loolu du lu rafet jëmalewul réew kanam loolu nag moom moo ko daan def waaye man Amy Ndiaye ñii bi duma ci fayonteeg moom su ñëwee assemblée nationale la ma koy laaj mooy li concerné DPG wam li concerné lan mooy doxal mbay mi càmm gi loo ci xalaat la jeunesse bi nga xam ne duñ jóg ci dem ci gaal yi la jeunesse bi nga xam ne manque de ñàkkati yaakaar tax na ba day toog ci ruqam yor baraadaam di attaaye rek jëmale lu kenn xamul la jeunesse bi nga xam ne toll na ci war a fonder famille te amul ci lum jàpp ci loolu laa koy laaj yan orientation la ci am mais duma fa nekk di benn ñaaro ak di uñante ay weex-weex kenn ku ci nekk nag dangaa war a fees sa place occupé ko te bañ a fayantoo ndax réew mi toll na foo xam ne ñun am nañ ci part de responsabilité su demee ci kanam suñu rôle la su fekkee ne dellu na ginnaaw ci suñuy kàddu lay jógee te day sooxeel am réew te kenn dootuñu ñemee benn investisseur du fi dugg si dara du jëm ca kanam te loolu gàcce la ci ñun ndax nit ki waruloo mujjee puso muy réer ci say loxo waaw loolu de xam naa yéen sax ñi nga xam ne yéen a dugg si fii ci commune ñii bi te daan fi dugg si su ma leen delloo woon question bi foog naa ne di ngeen mën a répondre parce que man su may wax tey ci bilan bi nga xam ne moom lañ fi def damay ramasser parce que bëri na loo xam ne maanaam tey bi ñuy jot tey bi ñuy toog ñun ci commune bi avant ñu fiy toog sax commencé woon nañ def ay réalisation kon tey bu fekkee ne wàllu réalisation ma di ko tënk yaakaar naa ne su fekkente ne ci xayma la wàllu pourcentage mën nañ ne yàlla dimbale nañu ci diirub ñetti at foog naa ne yiñ fi def war naa man ñetti at parce que foog naa voté nañ fi ñaari budget wala ñett kon war naa man ñetti at su fekkee ne ci pourcentage la xam nga nit nag bu nattee boppam tam ñu ne dafa féetewoo ak boppam parce que man du man maa war a natt sama bopp mais askan wi ñoo ma war a xayma man jàpp naa ne maa ngi jéem gëm naa ne yi tamit yàlla dimbale na ma parce que am na ñu bari ñoo xam ne am nañ yéene ñu ngay jéem te taxul ñu am réussir kon man bu ma yàlla mayee réussite dama koy santewaat suñu borom bi subhanahu wa taala di bàyyi ak askan wi ñoom ñu nattal seen bopp joxe xayma ba xam man ban taux de pourcentage laa am ci réussite ci diirub ñetti at bi ma fi nekk waaw mbay nag ñun saalum yi su ma nee ñun saalum yi sax damay juum parce que waalo ñu ngay bay fuuta ñu ngay bay feneen ak feneen ñu ngay bay waaye dafa am ay maanaam ay variété yoo xam ne ñun dañu ko féetale mu ci wàllu gerte ci wàllu mboq ci wàllu dugub ci wàllu xaal ñebbe ñu féetale woon ko waa Kajoor waaye loolu yépp ay naxee mbaay la woon gis nga bépp meññeenteef maanaam bépp jiwu baax na ci suñu suuf si parce que foog naa ne mboq dañ doon wax ne baaxul ci joor boo ko defee ci joor du dem ci xur rek nga ko mën a bay loolu ay naxee mbaay la mboq day baax ci joor ñu ne ñebbe ji du dox côté Saalum loolu ay naxee mbaay la parce que nit ki boo nekkee ci gox tem leer na leen ne doo fa jóge fa nga dëkk fa nga juddoo fa nga yaroo te boo dee fa lañ lay suul yàlla na yeex waaye yàgg day am dangaa war a jéem ci gox boobu xool la nga xam ne moom la méngoor nga di ko def kon Saalum c'est le grenier du Sénégal kon ñun ñi fi nekk dañoo war a góorgóorlu ci mbay mi góorgóorlu ci càmm gi état du Sénégal accompagner suñuy ndaw parce que nag ba ñuy doog a jël réew mi dañoo def appel ne na ndaw ñi dellu ci tool yi ndaw ñi nag mënuñoo dellu ci tool yi ci waxi kese dañuy dellu ci tool yi ak accompagnement bu wér bu wóor te it ñoom ndaw ñi ñu gëm seen bopp bañ a doon ay complexe ndax ndaw yu ci bëri nangu ñoo dem ci ay tool parce que dañ naan tool kat wàllu wala kaana la te tool tey wàllu noble la tey ñi fi jóge ñëpp di dem bitim réew
moo xam da ngay dem Nicaragua muy États-Unis la Amérique wala Europe la wala fu mu doon ci àdduna bi mbay ak sàmm moo fa ëpp lu muy doxal parce que soo bayul mbay mu baax nga am production bu baax sa industrie du dox parce que doo am matière première boo xam ne moom ngay transformer pour que nga mën a jël emploi ci côté usine yi kon mbay bi moom mooy socle bi mooy base bi mooy lépp nañ góorgóorlu ci mbay mi man de bay laa gëm moom laay def te ci laa fas yéene nekk ba abadan ci kàttanu yàlla. waaw bu dee ci wàllu commune bi la bu ñuy def damay natt parce que man damay sóoraale tout le temps mbay te jigéen ñi utal nañ leen benn tool boo xam ne dañ leen faa yóbbu pour ñuy jéem di bay ñu nga cay góorgóorlu nag mais fii ci côté jigéen ñi daf fi xaw a sooxe ndax jigéen ñu ci bëri commerce lañ gëm dem marché nekk ci yeneen ak yeneen mais mbay mi taxul woon ñu soobu ci lu ci ëpp man maa leen ci woo di leen ci inspiré di leen wax ne leen na ngeen xool ci man ngeen góorgóorlu ci wàllu mbay mi parce que mbay dafa am solo beneen bi ci topp mooy tool la boo xam ne dañu am partenaire boo xam ne moo ñu ko clôturer muy la GIZ mi ngi nekk ci 1 hectare 200 ou 1 hectare 600 voilà mais bu dul loolu tamit am na fii ay teen yoo xam ne dañ leen bàyyi woon kenn utiliser wutu leen teen yooyu man ut naa ay pompe defal leen ci ut ay panneau solaire defal leen ci pour ñu di ci góorgóorlu di ci bay mais loolu yi tamit comme ni ma la ko waxee jigéen ñu ci bëri taxul woon ñu xiirtalu ci mbay mi mais ñu ngi ciy jéem fi mu toll nii te bu fekkee ne test yooyu ñu def lu toll ci ñetti teen wala ñetti teen yoo xam ne def nañ ko def nañ jumaada teen def nañ làmbaay teen def nañ doni teen boo xam ne teen ya fa nekkoon ñu di ci naan bien avant ñu tëj leen jariñatul dara ci lañ def ay pompe solaire defal leen ko ñu di ci génne ndox waar pour def maraîchage parce que nag xam nga dara doxul moom as gor du ko wax nit ñi tamit boo gisee yëf yi gën a metti jàmbat yi dañoo bari jàmbat yooyu la ñuy fexee saafara parce que ku jóg tamit te amut ci lu mu jàpp fu mu jaar dana jàmbat bu fekkee taxul mu am imaan lool waaye pour luy doxal loolu bëri na loo xam ne manqué na fi lool parce que tamit comme ni ma la ko waxee sànq rek xam nga ndaw boo ko nee dem leen ci tool yi te accompagner woo ko accompagnement buñ koy wax ci wàllu mbay matériel agricole la semence de bonne qualité la engrais la maanaam tous les intrants yooyu yëpp ci la bokk ak aménagement bu baax loolu soxla nañ ko bu baax a baax a baax a baax tey boo dee wax affaire ay ñu ci bëri boo leen waxee luy doxal financement lañ lay wax financement bi aussi dafa am loo xam ne moo koy accompagner pour mu am réussite parce que financement kese financement boo xam ne fekkul nga am sa projet wala sa programme boo xam ne wala formation bu qualifié boo xam ne bu ñëwee rek da nga ko cay def buñ la financé it day naax saay te loolu moo xaw a suuxeel moo xaw a sooxeel yu bëree bëri ci réew mi donc nañ ànd ak accompagnement boo xam ne package lay doon complet lay doon pour que réew mi mën a dox bu dee ci côté jeunesse bi soxla nañ accompagnement jigéen ñi ñëpp soxla nañ accompagnement kenn ku ci nekk nag ca fànn ba nga nekk parce que am na ci ñoo xam ne nii dañuy bay ay baykat lañ am na ñoo xam ne ñu ngi gérer di def ay menuiserie ñii di def mécanicien ñii di def petit commerce ñii di def leneen ak leneen accompagnement moom dafa bëri façon parce que am na suñ ndaw yu bëri yoo xam ne dañoo nekkoon Ndakaaru di def marchand ambulant te yéen ñëpp gis ngeen ne dañ leen a dégager fañ nekkoon te recaser wuñ leen fenn te ñooñu marchand ambulant yooyu ci réew mi lañ bokk ñooñu dañ leen war a xoolal ci loo xam ne ni ca la ñuy jàpp parce que nag ku ne xam na ne réew dañ koy defar ndax nit ki bu nekkee ci mbedd di ko encombré te warul yoon la nga jëlee ko fa mais boo ko fay jëlee aussi nga utal ko foo ko teg dafay am solo yooyu yëpp dafa am solo lépp loo gis pour defar maanaam yàq lañ koy gisee defar la waaye nag nga mettre ko dans de bonnes conditions wala sax conditions yu xaw a yamaamaay avant nga di ko def dafay am solo te suñ ndaw yu bari jóge nañ foofu ñëwaat fii te ci gaal yi rek la ñuy mujj bu fekkee ne teelu ñoo jóg ci ñoom kon li may def mooy maa ngi def appel ci président de la république ak premier ministre am ak gouvernement bi yëpp ñu fexe jàppale ndaw yi te xam ne ndaw ñi ñoo leen joxoon seeni kàddu ñooñu leen joxoon seeni kàddu nag war nañ leen a mën a delloo njukkal ci anam bu rafet. waaw loolu sax dama ciy santaat yàlla parce que bu fekkee ne man fii ci sama commune la mën naa ne bu dee ci sama arrondissement la parce que ñii bi mooy chef lieu d'arrondissement bi man yàlla dimbale na ma am naa benn plateforme multifonctionnelle boo xam ne daanaka pare na sax boo xam ne tey mën naa jël ay nit ñu bëree bëri
transformation waaw ndax mën na def aliment de bétail mën na transformer di def huilerie mën na def yeneen ak yeneen yu bari ci ndimbalu Agirut te loolu yëpp nag moo tax ñuy fal njiit nga dem di lijjanti ji di ut indi ci sa gox ci sa bilan lay bokk. am naa tamit benn bergerie boo xam ne projet bu ñuy wax nu mu tuddati sax benn projet ci ministère de l'élevage ñoo ma ci jàppale ba nga xam ne vraiment am nañ 12 box yoo xam ne benn bu ci nekk rek fi mu nekk nii may waxee yow 600 têtes ma nga fa ci ay xar nga xam ne dañuy yar jaay jëndaat yaraat jaay jëndaat ba 1 an ñuy doog a dem fay suñ fayee ñu financé waat ñeneen ñu yaraat jaay jëndaat waaw. plateforme bi ay unité la quoi, unité de transformation. non plateforme bi unité de transformation la soo demoon tey ba egg fa buñ paree mën nañ fa jaar ngeen xool ko ngeen visité ko def ko bu mucc ayib lañ fa def ci xaalis ëpp na 300 millions waaw Agirut ñu ci jàppale defaral ñu ko demande la boo xam ne dama leen ci topp vraiment ñu jàppale ñu defaral ñu ko pour que jeunesse bi ñi daan jóge fii di dem fu mel ne Mbaan fu mel ne fële ca nu mu tudd ICS ak feneen Matam ak fu ne suñuy ndaw dañuy jóge fi dem ba Fuuta dem ba Casamance tey loolu ñuy dem di ko uti foofu buñ ko amee fii ci seen gox dinañ mën a toog lu ñu liggéey gis seen yaay gis seen papa gis seeni soxna gis seen njaboot am relation boo xam ne dafay gën a baax ci njaboot gi te duñ génn fi te dinañ mën a faj seeni soxla presque pare na. beneen bi ci topp yi tamit mooy maanaam sama waaji mi ma koy wax waaye man damay faral di wax toujours naan leen du ma bëgg di natt sama bopp damay bëgg nit ñi ñoom ñu defal seen bopp xayma parce que tamit du yoon nit ki di natt boppam mais budget bi ñun bi ñuy ñëw 90 millions la woon tey ñu ngi ci 272 millions waaw ak yeneen yi nga xam ne dañ koy am hors budget waaw ak bergerie bu 12 box waaw ñoom ñoo dend waaw damay bañ a xam nga à peu près yi wóorul wax lu la wóor mais en tout cas daal li nga xam ne moom lañ ma xamal man waxuma la sax jigéen ñi fi dëkk mais ñeneen mën nañ fee ñëw liggéey si parce que même sax ci biir loolu defar nañ fa benn garderie d'enfant boo xam ne pour que jigéen ñi nga xam ne dañoo yor doom war a mën a liggéey foofu ci plateforme bi ñu fay teg seen doom ñu di leen ko téel ñuy dem di liggéey léeg-léeg ñu ñëw jël seen doom nàmpal wala toppatoo wala xool am na fa beneen bi ci topp it am na yoon woo xam ne tali lay doon goudronné ba ci biir parce que gros porteurs yi dañuy mën di jël di récupérer di yóbbu feneen ak feneen kon loolu du lu ndaw day mën a jël plus de centaines de femmes ak ay jeunes parce que waaw dañ faa def forage aussi donc vraiment Agirut jàppale nañu bu baax a baax dimbal la bu am solo parce que yi tamit mooy yoon wi nga xam ne moo jógee ñii bi def mbos këwoon loolu dafa am solo mooy sama yoon wi nga xam ne moom yoonu Amy Ndiaye la ko président Macky Sall tuddee woon parce que dafa nekk doléance boo xam ne bu yàgg la woon loolu moom laay wax toujours ne leen ñun ñi nga xam ne ñun la suñu askantaan dañoo war a am taxawaay yi mat sëkk parce que bu fekkente ne dangaa dem taxawal askan dalaa war a jaral lu ne ba nga mën a xëcc yóbbu sa dëkk parce que yoon woowu naax saa yoon na mais ci ndimbalal président Macky Sall en pleine commission damaa voté contre parce que ministre bu ñëwee te président diggee woon nga ñëw présenter sa budget ma xool gisuma ci dara ma interpellé la en pleine commission nga daw sama question ma interpellé waat la une deuxième fois nga daw sama question voté jot yàlla boole ma ci ñi war a voté moo voté contre ñu boole ma laaj ma lu tax nga voté contre ma ne parce que lii dafa war a bokk ci budget bi léegi nag bu fekkee ne dañ laa fal te taxawaay boobu amoo ko sa gox day sooxe diir biñ nekk assemblée nationale yoon wii ñuy defar tey muy ñiibi mbos kawoon toll ci 53 kilomètres goudronné ba pare mu nekk goudron bu baax parce que chinois yi ñu ngi koy entreprise chinois bi ñu ngi koy def liggéey bu am solo parce que duñ ay expert nag mais buñ gisee liggéey bu baax dañ koy xam yàlla ci ñun la ko jaarale mu am yoon wii di ñiibi ba Daaru Salaam bokki baar ci ñun la ko yàlla jaarale mu am parce que ba fa Ablaye Daouda Diallo di nekk laa ko ñaanoon mu may ma ko ñu dikk defaral ma ko mi ngi nii moo jaar fi dem ba Daaru Salaam bokki baar fii tamit lépp loo fi gis mu nekk poto boo xam ne poto courant la bu doon ciment ñun ñoo ko fi def ay poto bant lañ fi fekkoon yàlla def ñuy dindi ba tey gis nga courant bi su ngelawatee mbaa mu taw doo gis benn poto bu daanu te loolu noonu ma lijjantee ba def ko ba yàlla jàppale ma ci kàttanam mu am ñiibi noonu lañ war a jàppale yeneen maire yépp mu am fa parce que nawet jot ngelaw am poto yi di daanu ñu nekk di defar
ñetti fan wala ñeenti fan courant du am loolu arrangé wut askan parce que léegi courant nécessité la gars yi yaa ngi soxla sa téléphone yaa ngi soxlaa xam information yaa ngi soxlaa xam lu xew ci réew mi loolu nañ ci gën a góorgóorlu jàppale ci ñëpp parce que nag lu war la voilà. sport ak jeunesse ñoo ngi ci doon bay suñu waar bu baax a baax heure bii daaw ak daaw jéeg ak daawaati jéeg ak ay juróomi at ci ginnaaw dañuy jàppale ñun jeunesse parce que ñun bu ma yeboo ne la sax à travers la jeunesse ci la ñu bëri xame ñun comme que ci dëkk bi lañ dëkk te yàlla dafay def ñuy génn dañuy gis yeneen jeunesse yi ni ñuy dundee ñun tamit dañuy war a jàppale suñu jeunesse ba nga xam ne dinañ dund lu mel noonu wala lu ko gën ba tax na dama daan teg ñaari coupe daaw rek def naa ko mu doon lu metti lool nag ma nekkoon nag ci parti au pouvoir wax dëgg yàlla ñu di ma jàppale léeg-léeg ma daw dem ministère be ñu jàppale ma ci wàllu mayo daw fële parce que nag surga dangaa war a daw ci sa soxla askan comprendre ñu indi jox leen taxaw ci taxawaay bu rafet ñëw ngeen fi couvrir ma ba taay ci ay final loolu yi tamit ren defaatal nañ leen mais nag dañ leen defal coupe boo nga xam ne mairie bi moom la voté muy budget mais la ñuy voté budget ci commune bi du doy li nga xam ne moom la jeunesse bi di soxla ba tax na fuñ jaar rek dinañ jënd ci suñu alal dolli leen ci même bu fekkee ne du li leen gënal à 100% dina xaw a mucc ayib dina leen satisfaire léegi nag yàlla dafa def man nekkuma maire boo xam ne maire laa boo xam ne damay xaw a fiir wala yooyu la jeunesse c'est pour nous tous te ku ne xam ne la jeunesse vraiment a tourné vers le gouvernement actuel ñoom tamit ñu war leen mën a gestu war leen mën a jàppale ci lu bëree bari li leen war daal mooy ñu gën a jàppale jeunesse bi te xam ne jeunesse bi war nañ leen gën a jàppale ba nga xam ne seen ay loisir dinañ ko def mais jeunesse bi aussi ñoom it ñu jàppale seen gox parce que bala ngaa laaj sa gëdd biñ la war a defal yow aussi nga xool lan nga defal sa dëkk parce que tey damay gis la jeunesse d'aujourd'hui école sax day ubbi duñ bay école yi duñu dem di bay place publique yi maanaam di bay lieu de culte yi di jàppale jumaa yi parce que ñoom ñoo fay julli ji seeni waajur ñoo fay julli ji du di def ay vacances citoyen di jàngal seeni rakk di góorgóorlu di leen jàppale ci lu bari ndaw yi tamit boo nekkee ci gox bala ngaa laaj lu ñu la defal yow tamit xoolal bu baax li nga war a def ci sa gox te xam ne li ngay def ëllëg man tey fii ma toog doon maire ndaw lu dëkk ci dëkk bi moo may remplacer bu ëllëgee fii ma tey toog nekk député du yàgg dara beneen ndaw moom mooy dem remplacer ma nekk député ba tax na yow bala ngaa dem di nekk dara dangaa war a marquer sa empreinte ci li nga xam ne moom mooy jëmale gox bi ci kanam ñun moom comme d'habitude lañ xamoon lañ xam ba léegi ki nga xam ne ba nga toogagul nga doon jël sa alal di ci jàppale say ndaw soo demee ba toog nga continuer di jàppale say ndaw loolu fa soo ko yéene bàyyi parce que ñun ñoo dëkk te duñ bàyyante mais nag damay bëgg tout le temps ndaw yi aussi di xam ñan ñoo leen di jàppale parce que dafa am solo voilà. waaw électrification ñun biñ fiy ñëw wax dëgg yàlla bari na dëkk yoo xam ne ay village yoo xam ne amuñ woon même ci biir commune bi bari woon na ay quartiers yoo xam ne courant bi yeggu fa woon matewu fa woon waaye yàlla dimbale nañu ci kàttanam may ñu ay relation yoo xam ne jàppale nañu ba amoo yooyu amul woon ñu fexe ba def ay extension yu bari vraiment mu egg fa village yu bari dëkk yu bari daal mënuma taxaw di ko lim ni ci diiru ñetti at yi macha allah yàlla dimbale na ma ba foofu yëpp def nañ fa courant ay poste courant yu bari am na fi yoo xam ne ci suñu diir biñ fi toogee ci lañ ko réaliser ba fi mu ne nii tamit lu mel ne Ndoni lu mel ne Buubaan lu mel ne fii Ndoni booy Buubaan foofu aussi ñu ngi leen di defaral ñu am courant comme ñëpp kon daal wax dëgg yàlla sant yàlla tey boo doon xool fii ci commune bi li fi amul courant bariwul maanaam soo ko doon xayma daal da ngay mën a wax ne 95% fi mu nekk ñun accès nañ à l'électrification. ci wàllu santé aussi ñu ngi ciy dox jéego yu am solo parce que dañ daan jóge fii di dem ba Kaffrine di defi écho jigéen wérul ak coono yi dem jënd ticket passe aller retour yàlla dimbale na ma mu utal leen échographie ba léegi fii lañ koy defee kenn dematul Kaffrine même damay gis sax ñu bokk commune bu la jógee ay yeneen communes yi ci village yi wër dañuy ñëw fii di fi def see échographie loolu yëpp ci yàlla moo ñu ci dimbale bañ mën ko defal suñu gox bu fekkee ni ci école yi tamit éducation balaa école di ubbi dañuy ñun suñ fourniture day tege benn élève du jënd buñ demee nag ba ci biir
année scolaire bi soo xottee sa kaye mbaa nga réer bu boobaa moom sa parent day uti mais yàlla dimbale nañu diir biñ fi toogee dañ koy respecté ba ci ay résographie yi ñuy professeurs yi seen maîtres yi du ñuy kiwee seen kii sa tam utal nañ leen ko pour que rek gën a dimbale leen ci li nga xam ne moom mooy seen liggéey mu ñoŋ